yàlla ne ko su ma la mayee doom jooju buy judd rek ay tàmbali di wax moom dootul nekk kiimaan comme moom amul bàyyi léegi lañ ko ëmb mu judd kon bu boo mën a wax ndax boo demee mag la xam naa ne boo demee bu yàgg la fi nekkoon loolu aarifoon yi xam nañ ko xam nga liir bu ne mag la liir bu ne mag la dafa feeñ tey rek mu ngi fi woon Isa nag dafa judd rek moom it di wax foofu nag diggante Mariama ak Jibril am na ay wax ay kàddu yu sànniwante ba Mariama ne ko yàlla man nan lay amee doom te man góor ma suma laal yàlla ne pour mu jox ko conviction boppam yàlla ne ko noonu la yàlla di bindee lu ko neex xamoo ne yàlla bu naree amal mbir da koy wax amal rek mu am te sa doom ji duma yem foofu doom ji dana juddu bu juddoo dana wax danaa ko jox ab téere tawreet ak Linjiil dana ko xam yonent la yonent bani Israël lay nekk te ku bari kéemtaan lay doon loolu taraf la ci qissatu Isa mocc baa ngay ñëw ci suratu Maryam insha allah buur ne is qaalat jàngatal yow yonent bi na nga nettalil sa nit ñi waxtu way wax almalaikatu malaaka ya xajaasin ne malaaka yi jibril rek la lañ ci namma ne ko inna laa yàlla de yubashiru kii ma ngi lay bégal yow ndaw si bi kalimatin ci baat minhu bu tukkee ci yàlla baat bu tukkee ci yàlla loola nekkul kéemtaan ba tax mu nekk yàlla xamoo ne nit ku nekk baat bu tukkee ci yàlla la ban baat bi yàlla wax ne kun mu dal di nekk nit ku nekk baatu yàlla boobu moo la amal kon Isa nekk gi nekk baatu yàlla du ko tax a nekk yàlla ndax ñépp baatu yàlla lañu ismuhu turi doom ja almasih mooy kay masaha kay raay muy wér waaye turam dëgg mooy Isa ibnu Maryam wa jihan ku ñu dara jàll nag fi dunya ci àddina wala axirati ak alaxira wa min al muqarrabin bokk na ci ñiñ jegeel yàlla itam nag ji doom baax na wa yukallimu day wax ak naas nit ña fil mahdi ca laltaay ya wa kaalan mbir mu mel ni mbañam rus day mel ni mag mu dem ba denc jabar nag li mañ way setee nan lay waxee ak nit ñi fekk ñu ngi ko laxal ca sagar ya wa min as-saalihiina bokk na ci ñi yiw ulama siira ñoom xam nga dañu bëri ay qissa ak ay waxtaan ñoom dañuy wax naan Isa dafa juddu rek ñu toog ba mu war a dem daara ñu jox ko sëriñ bi ne ko nel baa mu ne baa sëriñ bi ne ko nel siin mu ne àddeel sëriñ baa lu muy tekki balaa ñoo dem ci siin mu ne doom man de dañ ne ma baa rek ma ne baa waaye xaw ma lu may tekki mu ne ko baa nag mooy bahaa ullahi mu ne waaw kon nag siin mu ne siin ne miim mu ne déet balaa miim kay luy siin mu ne doom ñun siin kat siin lañ ci xam mu ne siin mooy sanaawullahi ila axiri loolu ulama sira ñoo koy nettali loolu yëpp day wone kéemaan yu Isa amoon na ko ila axiri qaalat wax Mariama nag ne yàlla rabbi yàlla ana yakunu lii fan lay tukkee ñeel ma wala dun doom wala yem sas ni te laaluma basharun góor loolu day kéemaan la nit ku toog rek di am doom te yow góor mësul laal loolu moos xar baax la nar a doon xaala wax yàlla ne ko yow ndaw si kazaliki noonu ñu la ko waxee allahu yàlla yaxluqu lay bind maa yashaa lu ko neex xamoo ne isa qada bu na mee dogal amran mbir fa innama yaquul naka day wax lahoo ci mbir ma ne kun amal rek fa yakun mu dal di am kon baatub yàlla baa ngo kun fa yakun kalimatu kun looloy kalimatun minhu wa yuallimuhu doom ji bu ñëwee dana xamal ko yàlla alkitaaba téere wal xikmata xam-xam buy jëriñ ak tawraat ak linjiil wa rasulan dana nekk kuñ yónni ila bani israil doom ji am na màgg na yónni nañ ko ci bani israil Isa ngi nii di waar bani israil mu ne leen inni man dey qad jitukum dikkee naa leen bi ayatin ci kaw téef min rabbikum bàyyi ko ci seen borom waa nii man axluqu damay bind lakum ñeele mi nettini ci ban bi ka hayati tayri lu mel ni ki melokaanu picc faan fuqu ma wal fii ci ban bi ma tabax fa yakun mu nekk tayran di aji naaw wala tairan dim picc bi idnillahi ci turu yàlla ak ndigalam wa ubrihu mën naa wéral al akmaha ku juddu rek selmaxa wala abrasa ak ku amee siti
wa uxii dinaa dundal almawta way deeye bisimilahi waaye ci ndigalal yàlla de wa unabbiukum mën naa leen a wax bi ma takuloon li ngeen di lekk yépp li ma ci xam wa ma tadaxiruun ak li ngeen di denc fi buyutikum seen néeg ya inna fi zalika nakaa ji nekk li ci loolu ci liir bu mel noonu xam loolu laayatin kaw téefan ci lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen mu'minee di way gëm yàlla yàlla ne yonent bi jàngatalal sa nit ñi xissab Isa ni mu juddoo woon noonu wa musaddiqan mu yaa ji dëggal li ma bayna yaday ja la nekk ci sama kanam mi ne tawraat mi ma jiitu woon téere bi ma indi daf koy dëggal wali uxilla damaa ñëwit bëgg a daganal lakum ñeel leen baada allazi len na ci la nga xam ne xurrima xaraamaleefoon na ko aleykum ci yéen yu bari ñu xaraamaloon ci yéen bani Israil man Isa bu ma ñëwee sama sharia da ci am yu muy woyafal wa jiitukum dikkee naa leen bi ayatin ci kaw téef min rabbikum bàyyi ko seen borom fattaqullaa ragal leen yàlla kon wa atiuni ngeen topp ma inna laa yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum yéen it mooy seen borom kon faabuduhu jaamu leen ko haada jaamu yàlla te bay lu dul moom day siraatun yoon la mustaqimun wu ne coow ku ne Isa wàcc nag ñooñu léegi nag Isa ngeeg nitam ña ma ngi nekk ak xawaariyuun yi lu tax ñu tuddee leen alxawaariyuun dañu daan sal yu weex tàll set wecc takk seeni ndigg duñu denc jabar duñu sëmp kër topp Isa rek di jaamu yàlla Isa dencul ñoom dencuñu xam nga sharia al islamiya islam dafa nekk diine ju gën du jéggi dayoo ba mel ni ñee waaye du jéggi dayoo it ba mel ni ñii du jéggi dayoo ba mel ni yahud nga xam ne alal ak jigéen amul fu muy yem ba nit kiy dencantee ki ndeyam ak ki tantam ak ki doomam ak ki rakkam ak ki magam l'islam du nangu loola waaye itam l'islam du bëgg ak rahbaniya nga xam ne ku góor ki day takkaayu na du denc fawwa ba mel ni nasaraan yi itam l'islam du nekk ci digg bi lay nekk moom léegi nag Isa falama ahassa ba yégee Isa minhum ca ña ànd ak moom alkufra weddi ga mu xam ne gaañi kat gëmatuñu ko qaala wax alxawaariyuun way weex ya ne nax nu ñun buñ la weddee it ansaarullahi noo dimbale yàlla ci topp ay ndigalam aman naa gëm nañ billahi wa shad na nga seede ne bi an naa ñun muslimoon way omatu lañu rabbana yàlla aman naa gëm nañ bi ma anzalta ci li nga wàccee wa tabaana topp nañ a rasula Isa faktum naa yàlla na nga bindañu ca sa téere ba maa shahidin ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy teewe loolu wala ñoo sey ndeke wax jooju yëpp bañ koy wax it taxul kat ñu gëm Isa ndeke dañuy fen wa makaroo ñi ngay fexe ca suuf pexem nu ñu reyee Isa wa makarallahu dogal yàlla xam nga yàlla moom du fexe kon makaru foofu dogal lay teg wallahu yàlla xayrul makirin moo dàq dogal is qaala ba wax laahu yàlla ne yaa Isa léegi day jotal nga sab téere jotal nga sab yonint sab dig jeex na sa mbir jeex na inni man day mutawaffika aji faat laala wa rafiuka aji yëkkati laala ilayya nga jëm si ci man yàlla wa mutahiruka aji laabal laala min alladina ci ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa jaa'ilu alladina tabauka danaa def ñi nga xam ne ñoo la topp fawqa alladina ñooy nekk ci kaw ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ila yawm alqiyama ki la topp daal mooy ki topp diine moom laay def mu gën ki weddi ba yawm alqiyama te dinaa leen attee wax ji yàlla wax Isa ne dama lay rey yëkkati la nga jëm ci man moo tax ñu bari tegtaloo ne kon Isa ab digam jeexoon na ba deena ndax yàlla moo ko wax ne Isa deena du tekki ne dangaa wax ne yahud yi rey nañ ko ndax bi yàlla wax ne wa ma qataluhu ma salabuhu yahud yi reyuñu ko daajuñu ko tekkiwu ne deewut daf ne ñii reyuñu ko rek ndax wax na inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ulama wu tafsir am nañ ci ay wax yu bari min bayna muayyidin wa muaaridin ñi gëm nañ deew Isa ñi weddi nañ ko xadis yi ñëw def ci taarud xadis bi ñëw daal dina yushiku an tanzila ibnu Maryam Isa dina xaw a wàcc ci yéen xaw a wàcc nag nekkul taabir boo xam ne nit ñi dañ cey daal di dogu loolu la noonu la ko Buxaari moom indee waaye yitteeluñu
ñun daal li ñu yitteel mooy bu Isa wàccoon te it te nu jàpp ci lii wàccu gi Isa du jeexital ci suñ nekkin wi dara ndax comme ulama yëpp dañ ne bu wàccoon it ci lislaam bii lay nekk di attewoo téere bii kon wàccu gi Isa ñun soxalunu ndax du wàññi ci li doon def dara su wàcculoon itam nongi ci lii su ma marjiukum seen delluwaay ilay jëm na ci man yàlla fa ahkumu dana atte baynakum seen diggante fi ma kuntum ci la ngeen nekkoon tax téléphone di wuute fii ci defam fa amal ladina ndaal ñi nga xam ne kafaru weddi nañ yowmal qiyam fa waadibuhum dana leen bugal aadaban bugal moo xam ne shadid naa ji métti la fi dunia wal axira wa ma lahum de di ñee leen min nasirina ñu leen di tere wa amal ladina ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu te ñu jëf alsaalihaati farata yeeg naafile yi ñooñu nag fa yuwaffihim dana matal leen seen borom ujóoróom seen ab yool wallahu yàlla moom laa yuxibu du fay azalimina way tooñ ya dalika loolu nag yow yonent bi natluuhu nun noo koy jàngatey alayka ci yow min al ayaati ci alquran ji nga xam ko wa zikri ak fàttali mooy alquran alxakim bu dee ji xarala nga xam ne lii moo xewoon ca mbiru isa bayegul isa ma ngay tontu nasaraan najiraan ya mu ne leen inna masala isa naka misaalam isa inda laay fa yàlla ka masali aadam mu ngi mel ni aadama rek xalaqahoo bind na ko yàlla min turabin ci suuf su ma qaala mu wax la woo ñeel ko ne kun amal fa yakun mu dal di nekk alxaqu looluy dëgg min rabbika mu bàyyi ko ci seen ba seen borom fala takun bul nekk min al mumtarina ci ñi sikk fa man xaajaka képp koo xam ne dàgge sant naag yow fii ci juddu bi isa min baadi ma jaaka gannaaw bu dikkalee la min al ilmi ci xam-xam faqul waxal ne taalaw kaay leen wax naa leen ne isa du yàlla du doomu yàlla yàllaa ko bind ni mu bindee aadama ngeen lànk kon nag ñëw leen nu géñ man yonent bi dinaa géñ ne isa jaamu yàlla yàllaa ko bind yéen na kenn ci yéen géñ ne yàlla rek ñu seet fan la nuy mujj ak yàlla te it bu nuy géñ nag nan woo sunuy jabar woo sunuy doom teew ak sunu bakkan ak sunu xol te géñ ñu seet kon mel na ni dàggsant bi tàng na ba géñoo ci des yonent bi ne kon yàlla ne ko bu ñu dàggsante yow foqul waxal rek ne taalaw kaay leen nadu nu woo am naa sunuy doom wa am naakum yeneen ngeen woo seeni doom wa nisaana sunuy jabar wa nisaakum ak seeni jabar wa anfusanaa ñu teew ak suñu bopp wa anfusakum ngeen teew ak seen bopp su ma nabtahil nu géñ buñ géñee nag ñu saaga nag fa najaalu ñu def laanatallahi rëbbum yàlla alal kaasibina nekk ci ku fen man ak yéen ñëw leen ñu def loolu gaañ ragal nañ loolu yàlla nekkoon nag inna haada naka wax ji la huwa moom alqasasu mooy nettali wi alxaqu wi dëgg wa ma min ilahin kon amul benn yàlla ilallaahu lu mooy yàlla way na laa nag yàlla la huwa moom al aziz mooy aji not ci kattanam alxakim mooy aji xarale ci ay njëfteefam fa in tawalaw suñ la joxee gannaaw fa inna laa yàlla moom alimun aji xam la bil mufsidin ci way yàqoo bayegul kalimatu tawxid ndax xam nga ne fóode yahud yi ak fóode nasaraan yi ñoom it daanaka ni ñun dañ daan jël seen i teg rek ku xamul rek ñu gonk la noonu lañ daan def léegi nag yahud yi ne Ibrahima yahud la nasaraan yi ne Ibrahima nasaraan la ñu ne nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu ci mbiram Ibrahima ba ñu ñëwee nag yonent bi ne leen Ibrahima de du yahud du nasaraan ndax li ñuy tuddee ak yahudiya ma ngi ñëw gannaaw Ibrahim li ñuy tuddee nasaraan yi it ma ngi ñëw gannaaw Ibrahim kon Ibrahima du leen na ca loola moo tax alquran ne qul waxal yaa al kitaab taalaw kaay leen ila kalimatin nanu gëm goo xam ne ab baat la rek sawayin bu yem bayna naa ci suñu diggante mooy al imaanu billah la yahudiya wala nasraniya mooy yem baynakum bayna naa suñu diggante wa baynakum ak yéen loola lan la allah naabuda bu nu jaamu ilallah lu mooy yàlla wala nushrik buñ bokkaale bi ak yàlla cheyan dara wala yettaxidu bu jàpp baadunaa leen na ci ñun baadan ñenn ña arbaaban ñu di yàlla bu kenn falu yàlla ci kaw ña ca des
ñun ñëpp na nekk jaam min dooni laay ñu di fa teg yàlla loolu mooy ñun ñëpp ñu yem nekk jaam dem jaamu ji yàlla soo ko waxee gaa ñi ne lii mënul am kat ah déedéet moom kay nag fokk am ñu ne ci kaw ñu ne ca suuf mu ne fayin tawalaw bu ñu dëddoo waqooloo wax leen ne ishadu sedd leen ne bi annaa ñun dey ñun muslimuuna way omatu lañ jëm ci yàlla yàlla kitaab li ma lu tax yéen tuxaajoona ngeen di werante fi ibrahim naan yahud la ak nasaraan te yéen xam ngeen ne li indi yahud mooy tawraat li indi nasaraan moo di linjiil te maa unzilat wàcceefu tawraat ak linjiil illa min baadihi lu may gannaaw ibrahim afala taaqiloon xanaa mu leen xel waaye loolu sax garaawul ndax werante ci dara ci loo xam dara loolu moo tax ne li garaaw kay mooy ngeen werante ci lu ngeen xamul tus mu ne haa antum yéen awlay ñi haa jëjtum werante ngeen fii maa ci loo xam ne lakum ñeen la leen bii ci loolu ilmun xam-xam muy ibrahim ndax jàng ngeen ko seen téere loola kay moom si ko nekku ci ndax yéen a ngi werante ci lu ngeen xam waaye li ma jaaxal kay mooy werante gi ngeen werante ci lu ngeen xamut ba wax ne yàlla am na doom wala Isa doomu yàlla la moo tax yàlla ne ci mbiru ibrahima werante ngeen ci mbir moo xam ne am ngeen ca xam-xam falima lu tax nag kon tuhaajoona ngeen di werante fii maa ci loo xam ne laysa lakum ñeelu leen bii ci loolu ilmun benn xam-xam walaaw yàlla yaalamu xam na wa antum yàlla taalamuuna xamu leen mu door a tontu nag ndax léegi yépp da leen koy yeddee xuppee leen ko ndax ibrahima yahud ak nasaraan la ma ngi ciy door a tontu maa kaana nekkul nag ibrahima yahud yéen di yahud wala nasaraan yéen nekkul nasaraan walakin waaye kaana nekk na xanifan daa ji jëng wala si lépp lu jëng musliman daa ji jëbal boppam yàlla wa ma kaana nekkul mi la mushrikina ci ñi bokkale ñu ne waaye nag su loolu amee itam nag nasaraan yi najiraan yi ñu ne ko bu loolu amee it ñun ñoo gën a ay ibrahim ndax ibrahima comme xam nañ ne moo jur isaaqa te isaaqa jur yaquba te yaquba mooy bani israil te moo jur yahuda bi tax yahudiya am kon ñun ñoo ci gën a ell maanaam ñoo ko gën a jege daal ñoo la ci gën alquran ne déedéet inna awla naasi ki gën a ay ci nit ñi bi ibrahima kay lallazina tabauhu ña ko toppoon ci jamonoom waaye buy léegi wa haza nabi ak yenente bii dib sëtam wallazina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ mooy ak julit ñi topp muhammad ñii ñoo gën a ay ci ibrahim ndax ñoo nekk ci lim nekkoon wallahu yàlla nag walil muminin mooy méngoo mbiram julit ñi mu ñëw ci mawqifu ahlil kitaab nan la ñu gisee yenent bi te loola moo di ne Muaz ibnu Jabal ak Xuzayfat al Yamani ibn al Yamani Ammar ibnu Yasir maanaam daal duafaul muminin Suhaybu Xabaab Bilaal ak yooyu duafaul muminin muy jullit ñi ne woon doole yahud yi dañ leen a woone kaay leen ci suñ diine jile su ngeen ci duggee jox leen i jabar wuta leen i kër jox leen lu nekk da ngeen ko am ñu bañ ñu ne nag su ngeen ñëwut ci suñ diine ji nag ni ñuy def mooy danañ leen mbugal ba da ngeen weddi Muhammad ñëw ci suñ diine kon nag ndem bañ ngeen nax léegi nag duma rekk ci des yahudi yi ñëw ne léegi comme li nga xam ne yéefar yàgg na kaa def ñu ne ñun daal ni ñuy yàqalee Muhammad diine moo di ne dañuy sàkk mbooloo ñu dem tuub ci moom dugg ci diineem ci suba si buy wax nu toog naan est-ce que suñ toogee ba ngoon ñu ne ah ndeke noonu la ñun murtad nan su ko defee ñëpp découragé topp ñu moo tax buur ne waddat mébét na al taifa kuré min alil kitab ndax añaan law yudilluunakum buñ leen mënoon a réeral waaye wa maa yudilluun duñu réeral illa anfusum lu mooy seen bopp wa maa yash'uruun te yëguñu ko yaa alal kitab li ma lu tax takfuruuna ngeen di weddi bi ayaati lay ci alquran yàlla wa antum te yéen tashhaduuna yéen a ngi janoog téere bi xam ne yàlla la wala ngeen di seede na ci yàlla la jóge yaa alal kitab li ma lu tax talbisuuna ngeen di jaxase alxaq dëgg bil baatili ci caaxaan
wa taktumoon a ngeen di nëbb alxaq dëgg wa antum te yéen taalamoon a ngeen xam ne mooy dëgg wa qaalat tontu taifa min alkitab ne aminu gëm leen bi lazi ci li nga xam ne unzila wàcceef na ko ala lazina amano ci ñi gëm yàlla waja naari ca njël beenig bëccëg ba wakfuru waaye na ngeen weddi axirahu ci mujjëg bëccëg ba lu tax laallum ndax ñoom rek yarji'un nañu dellu si ànd ak yéen ci weddi gi waaye li nu war a gëm mooy wala tuminoo ñun yahud bu nu gëm illa liman ittabaa lu may ku topp ne diinakum seen diine kul waxal ne inal huda nakam njub day hudallaahi mooy njubam yàlla rek te loola an yootaa mooy ba joxat ahadun kenn mislama utitum la ngeen amoon ci téere yàllaa ko joxaat keneen lii moo leen naqari aw yuhaajukum wala kii xam ca seen téere ba dara di ko weranteeg yéen inda rabbikum fa seen borom qul waxal ne inal fadla naka ak yonent inal fadla naka xam-xam inal fadla naka alal ak may ak xayru ak wér ak aljanna yépp yeddillaahi ma ngi ci loxol yàlla yooti moo koy jox man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla waasiun aji yaatul alimun aji xam la yaxtassu yàlla mooy jagale bi rahmati ci yërmaane ma ko yonentam man yasha te yéen li leen naqari yépp rek mooy an yuuta ahadun mislima utitum te nag yàlla moom yaxtassu bi rahmati man yasha wallahu yàlla dul fadli mooy borom ngëneel al azim lu daaji mag bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci jikko moo di matal kóllëre ak ñàkk wor yow dangaa néew doole nga ñëw ci ki la tane mu dimbali la nga wor ko doo ko fayaat walla mu dénk la ko nga wor ko ca mu ne loola dugul jikkoy jullit waaye yahud nag am na ci ñoom ñu mel noonu waaye du ñëpp de am na ci yahud koo xam ne soo ko joxoon benn dërëm boo ko soxlaa jot ci waaye am na koo xam ne soo ko joxoon alal ju bari balaa nga caa jot secret nga ko joxoon de waaye balaa nga caa jot da ngeen wax a wax ba ñëpp dégg leen loolu du ci yahud yi rek ma ngi ci nit ñi le waaye la ci yàlla yi teg nag moo gën a doy waar moo dina ñi ñuy tuddee ñu baax ñi ñuy tuddee ay boromi xam-xam ñi ñuy tuddee ay saalixuun ñoom ñooy ñi nga xam ne buñ la lebee duñ la fay ñoo gën a ñeme yàlla ci lekk alali jaambur ndax dañoo yaakaar ne ki amul xam-xam boo lekkee alal du mujj fenn loolu yahud yi daan wax naan ñi mënuñu bind mënuñu jàng kiiw ñi ku ko lekkit dara buur ne wa min ahlil kitaab bokk na ci ahlul kitaab nekk na ca man koo xam ne in tamanhu soo ko wóoluloo woon bi qintaarin alal ju bari nga dénk ko kayit yuwaddihi dana ko jox ilayka jëm ci yow boo ko soxlaa waaye wa minhum nekk na ci ñoom man koo xam ne in tamanhu su fekkee ne da nga koo wóoluloo bi dinaarin benn dinaarit laa yuaddihi ilayka du la ko jox mukk illa ma dumta alayhi qaayiman xanaa lu may nga taxaw ci guddeeg bëccëg ba ñëpp a dégg leen zalika loolu lu ko waral bi annahum ñoom xaaloo wax nañ ne laysa alayna waruñu kat sabilun benn bakkaar fil ummiyina ci juhalaawu yeeg ñi xamut ñooñu lekk seen alal amut bakkaar wa yaquluuna ñu ngay wax nag kon alalaay ci yàlla alkazib ay nar de ku yaakaar loolu yàlla ne ay nar de ngay wax oom tañu yàlla mun a xam nañ balaa aha kay da ngeen ci am bakkaar man aw faa ku matal na bi aadihi ci kóolëre yàlla wa taqaate mu ragal yàlla kii la ñu soxla fay na laa yàlla moom yuhibbu dana fay almuttaqi ragal yàlla ina alladi naka ñi nga xam ne yoon ñu ngi jën bi aadi kóllëre yàlla waaye maanihim ak seeni kóllëre samanan njëg xalilan gu tuuti te mooy addina ulaayika ñooñu laa xalaqa lahum fi l axira amuñ benn cër ci àlaxira wala yukallimuhum llahu yàlla du wax ak ñoom sax wala yanduru ilayhim du xool ci seen boor sax yowma alqiyaama wala yuzakkihim du nangu seen ak sell sax kon fuñ jëm wala hum ñeen leen kon adabun mbugal alimun mu daaji métti bàyyeegul alul kitaab ak yahud ma ngi ci seen fen yi ak itam seen duudal yi yahud yi ku ciy jàng tawraat te tawraat dafa indi ci turu yonent bi yu bari leen jiil itam noonu buñ jàngee ba ñëw ci turu yonent bi ni mu ko tuddee ci seen téere ñoom dañuy daldi lem seenu làmmiñ ba duñu ko tudd
wala ñu tëbbaat ba wala ñu teg ci lu ci bokkul ndax bañ ko waxee ni ko téere ba waxee wala ñu yokk ci lu ci bokkul yàlla nag ne wa inna minhum nekk na ci ahlul kitaab la fariqan kuré boo xam ne yel woon a dañuy lem alsinatum seen i lammiñ bil kitaab yi ci téere bi li tax sa boobu ndax baat boobu ñu taqalu lammiñ dugal ko ca te bokku ca ndax nga joortu ko ne minal kitaab yi ci téere bi la wa ma huwa déet loola minal kitaab yi mu bokk ci tawraat ak linjiil wa yaquluuna ñu ngay wax naan huwa lii min indillahi mu ngi bàyyi ko fa yàlla wa ma huwa déet loolu min indillahi bàyyi ko fa yàlla wa yaquluuna ñu ngay wax alallaahi waral yàlla alkadiba ay nar wahum te ñoom yaalamuun ñu xam ne loola ay fen la bàyyi na loolu waaye bàyyeegul al kitaab moo jiite woon délégation nasaraani najraan ya ku naan Rafi al Qurazi moo leen jiite woon ñu ganese woon yonent bi tàmbali saar wi yépp ñuy waxante ak ñoom alquran di leen tontu yonent bi dalal leen ñoom nasaraan yooyu ca jàkkam ja mu dalal leen ca jàkk ja di leen fa jox lekk ak naan di ñëw di discuter ak ñoom léegi nag Rafi ne yonent bi yow nag léegi li nga ñu wax bari na dégg nañ ko ñun daal liñ dégg ci li nga wax mooy dangaa bëgg nag léegi nu jaamu la def la nga nekk yàlla loolu nga bëgg nag yonent bi ne maa ngi muslu yàlla ci di wax loola maa ngi muslu yàlla ci ñu jaamu ku dul yàlla maa ngi muslu yàlla ci fekk loolu ci sama làmmiñ li jóge man yónni wuñ ma ngir loolu man liñ ma yónni kay mooy jaamu yàlla rek alquran dal di wàcc dëggal ko ne maakaana ndax xam nga ne yellut li basharin ñeel mbindeef kay aan yooti yahoo jox ko laahu yàlla alkitaabab téere wal xukma akub atte wa nubuwata ak yóninta su ma yaqul mu wax li naa si ñeel nit ñi ni koonu nekk leen ibaadan di jaam li ñeel ma min dooni laay bay yàlla xam nga ne day ku yàlla yónni ba jox la téere du yàlla ci moom mu toog naan ñëw leen nekk samay jaam te bañ a nekk jaamu yàlla walakin waaye li muy wax kay mooy koonu nekk leen rabbaani yi na di ko jug yàlla kalimatu rabbaani baat bu sori la koonu rabbaani yiin loola ñun ñëpp mënuñoo nekk rabbaani mën nañoo nekk ibadallah mën naa am sax ñu nekk ay zuhaat ak ubbaat ak jaamu yàlla ak ñu dëddu àddina waaye nekk rabbaani loolu moom dafa foor ndax nit ki bu nekkee rabbaani dafay nekk nit koo xam ne su xoolee yàlla lay gis su dégloo yàlla lay dégg suy dox yàlla lay àndal suy téye yàlla lay doon jeex googu mu jeex ba nga xam ne xëyroo xëyriyatu jeex na ci xelam ak xalaatam ak xaataram kooku mooy nekk rabbaani te loolu nit du ci yàgg moo tax yàlla ne walakin kunu rabbaaniyiina nga nekk rabbaani ba looy wax dëgg lay doon doo ci set lu mooy yàlla bi maa kuntum ci li ngeen nekk tuallimuna di xamal ko alkitaaba téere bi bu maa kuntum li ngeen nekk tadrusuuna di ko jàngit na nekk rek ngir yàlla wala yaamurukum du digal leen anta taxisoo ngeen di jàpp mukk almalaayika ma ngi door a tontu nag ci liñ ko waxoon du leen digal mu ngeen jël malaaka yi wa nabii nag yonente yi arbaaban ñu di yàlla su fekkee loolu am na ayaamurukum moo ndax daf leen di digal bil kufri ci kéefër baada is antum gannaaw bu yéen muslimoona way omatu ngeen ci yàlla déedéet du ko def léegi nag kóllëre gi nga xam ne yàlla fasoon na ko ak ñooñale waxoon naa ne saar wi li ko dalee ci njeel benn ga ba ci kanam file dafa doon saxal rek yonent ak yonent gi alayhi salaatu wasalaam di saxali na diineem mooy lislaam mooy diine dëgg loolu la doon bëgg a jéem a saxal di saxalit ne yonent yi ko jiitu woon yépp dëgg lañu di saxalit ne xeet yooyu yépp itam amu ci wenn xeet woo xam ne mas nga fee jaar lu mooy yàlla fas naag yow kóolëre ne su ngeen jotee Muhammad mu ñëw ci yéen na ngeen ko gëm kon nag lan mooy mbiram ahlul kitaab tey bu sayyiduna ñëwee alayhi salaatu wasalaam ñu weddi ak yonentam kon war nañ ndax comme yàlla waxoon na leen ko seen téere mu di kóolëre bañ jël ko kon képp ku nekku ci lislaam li muy tekki mooy dangaa wor ak diine joo mën a nekk ndax yàlla jëloon na misaaq boobu ci seen téere
moom lay wax naan wa ida axada allah fàttalikul